gën Sonko bi lu ma ci neex mooy patriote yu doon langaamu ci combat bi yëpp di jaay ni ñoom dañu dëggu surtout nag ñu nekk ci kaaw bi fii nii ñëpp ay feeñ ñu nga xam ne ñoom seen intérêt personnel dong moo taxoon ñu nekk ci projet bi di sóob di jaay ni dañ dëggu ñëpp ay feeñ man loolu moo ma ci neex quoi gën Sonko bi nii loolu moo ma ci neex parce que xam nga ngay jaay dëggalu ni yow da nga dëggu ngay langaamu ci benn projet ba sa taat bi tàng gaa yi falu comprendre gisoo si sa bopp after lii bu amee rek da ngay ñëw xam nga da ngay génnee sa frustration xam nga lu nga dencoon sa xol yëpp ay gën xam nga comme benn genre benn moolaa bi di ngeen gis ñu mel ni moolaa ñu bëri dinañ fël nag ñu mel ni moolaa comprendre nga ñu bëri dinañ fël xam nga parce que ñoom dañ doon langaamu ci projet bi xaar seen intérêt personnel di si xaaraale seen intérêt personnel léegi bu gars yi faloo ñoom gisuñu seen bopp parce que gars yi dañ leen xam waaw moolaa laay cité nag mais ñu bëri ñu mel ni moom dinañ feeñ di ngeen gis yeneen patriote yu nekk ci xam nga rek ñu nekk extérieur bi ñu nekk ci kaawa fii nii dinañ gën di dal Sonko affaire yooyu noonu parce que dañ ñoom pour ñoom xam nga lu ñu xeex yëpp ak ñu ñëwee xam nga gisuñu seen bopp ci affaire bi Sonko moo leen ko teg war ko non demeewul noonu mais nag daf leen dagg de patriote yu constant yi patriote yu nga xam ne ñoom lépp luñ doon def dañ ko doon def ngir seen réew ba léegi ñu ngi fi de ba léegi ñu ngi fi te ñu ngi ci ginnaaw Sonko barke rasulilah Sonko rek la gars yi di topp lu Sonko waxul waxuñu ko lu Sonko wax la ñu yaa parce que dëgg mooy njëkk dëgg mooy mujj yaa lu mu métti dëgg mooy mujj yaa mais nag affaire bi man lu rek moo ma ci neex maanaam patriote yi doon langaamu ci affaire bi ci combat bi yëpp ngir seen intérêt personnel dañuy feeñ ñëpp ay feeñ nañ dem rek barke rasulilah parce que xam leen ni xam nga Sénégal dëggu fi doon nit bu dëggu dafa métti te doon nit bu dëggu pour nga fayeku day métti quoi affaire yooyu noonu nañ dem rek di ngeen gis lu ma leen wax nañ dem rek ba si kanam di ngeen gis lu ma leen wax di ngeen gis patriote yu bëri dinañ mel ni benn moolaa affaire yooyu noonu ñoom ñëpp ay doomaraam lañ gëmuñu dara luñ doon xeex parce que rasulilah gëmuñu dara luñ doon xeex. yow Malick Thiandoum ku soof nga yow Malick Thiandoum gis nga fi nit da ngay honnête booy jaay dëggu da ngay xam baax li ngay wax tu vois toog TFM fekkoon beneen télé nga nekk di wax li ngay wax ni mën naa comprendre mais la fañ borom salaire lay faral ku soof ko ku seytaane nga tu vois bi ñuy rey booy yi waxoo woon toog nga fi am problème mu salaire dafa ne Sonko moo leen ko teg te Sonko sax moo leen ko teg mais li leen ko gën a teg mooy seen malhonnêteté ak dugg di soo xam ne mënul leen ko vous n'avez qu'à assumer teew da nga am gaaf da nga jógee RTS dox nga dem Sen TV daanu nga dem fële comment dirais-je nga dem TFM am problème mu salaire yow yaa am gaaf da nga war a xoolaat sa bopp boo jàllal war da nga ne fi di wax quoi te malhonnête quoi ay da ngay toog di ñi ay mag yu yablu lañ quoi si Yérim Seck moom maa ngi gis moom muy fen fu ne dañoo kontaan cën bokkum la ñu waroon indi jaakaarloo mais xam nañ cën bokkum dafa lewet ñu noonu kaay indi Cheikh mu ne fa naan ay Sonko ñoo tolloo ëpp ma dipp maa ko ëpp diplôme Sonko li ni Sonko da la gën jikko la gën comme ni yonante bi ni nga ko takkee jikko Sonko jikko la gën moo tax ñu wóolu ko jàngal ba dem ba avare jàngal bay bëgg a dee ñun Sonko la ñu bëgg Sonko bu nekkoon illettré moom la ñu fal sa kaw tu vois mais c'est un complexe quoi naan ay gis naa ko ñu ko gën gis naa ñu ko kii mais li ko yàlla may moom la ko may da ko may ba xëy dee te àjjana sax moo lay raw àllaaxira moo lay raw ay mécontent yu bon ngeen li yëpp jumaay moo ñu tooñ lii yëpp moom la